Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh waaye nag ay nag bu ñu góorul àgg moom loo ci am rek santal yàlla addina moom xam ngeen ne suñu borom da ko mooñaale ak coono ak naqar ñaar fukki fan wala fanweeri fan woor nañu ko te lépp doon ay coono kon yàlla na suñu borom nangul gërëmal ñu ko yàlla na suñu borom nangul gërëmal ñu ko dañ koy yàgg di woor kon ngeen góorgóorlu bu baax ci bennoo ci lépp bu leen wute wante ci dara ngeen góorgóorlu bennoo bu leen wute wante ci dara daanaka li fi ëpp ay tuut tànk fi toog kon la ma leen di digal mooy da ngeen sax ci jaamu yàlla koy dunde seenu ñaq to ngeen gore ci lépp bu ngeen wéetee na ngeen gore bu ngeen wéet li ko na ngeen gore na ngeen moytu jotaay yu bari ma jaali sa saqaawa na ngeen moytu toog ak koo xamante ne du la delloo ci sa borom na ngeen moytu toog ak jigéeni àddina ñaar ñii dañuy delloo pas-pas na ngeen góorgóorlu baax diggante jigéen ak góor mu ngi mel ni xalu safara ak sayu mboom bu mboom mi fekkee safara sa dana am lu ko naqari bu safara si fekkee mboom ma dana am lu ko naqari kon lu ngeen daw doy muñ leen rafetal seen muñ leen rafetal seen muñ te leen jaamu yàlla bu ngeen jógee ci jaamu yàlla nga dem leen ci seen ñaari waajur na ngeen leen nuyu bi nga xam ne moo wàcc seen waajur bu leen dem fenn te seeni waajur ànduñu ja na ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne ku toog ci luy warañ du ko noo mën a def wëlbati ko addina ji suñu borom da ko liggéey andi ñu fi ngir ñu jaamu ko andi wu fi ngir ñu dajale fi alal andi ñu fi ngir ñuy tabax ay étage ak i terrasse andi ñu fi ngir ñuy wut ay oto yu bakkane wala ñuy takk ay soxna yu bakkane loolu lépp su ngeen ko muñee sax ci jaamu yàlla ëllëg genn jëm te kenn du fa dem di dellu siwaat di ngeen fa fekk seen cër yooyu ñu di leen nekk kon rek lu ngeen mën a moytu leen ko lu ngeen mën a daw leen ndaw bu jógee di jaamu yàlla na ko wóor ne mu ngi ànd ak boromam mu ngi ànd ak rasulillahi mu ngi ànd ak suñu Bamba bu fekkee taalibe bi mu rek la nag bu fekkee beneen taalibe la it mu ngi ànd ak ka nga xamante ne moom la ne aslamtu nafsi wala kam wékk ay biram mu doon ab lampam di ko niital kon góorgóorlu leen bu leen rawle mukk bu leen rawle mooy bi nga yore kawar gu weex am tuuti xam-xam am tuuti doole amum xel ba noppi jaamu woo ko yàlla toppoo sa yaari waajur kilifa ga nga xamante ne mooy kilifa te suñu borom dénk jamono ay ndigalam yaa ngi koy dégg waaye nangu woo ko jamono ju ci nekk am na ko suñu borom dénk jamono kooku lu mu digle rek suñu borom a ko digle kon na ngeen góorgóorlu bu baax jëfe ndigal yooyu yi su ngeen jëfee ndigalul yàlla mooy ndigalul yonente bi mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa su ngeen jëfee seen ndigali seeni waajur mooy seen digganteeg àddina nag su ngeen fi am aw ngañ ndax balaa yàgg sa waajur woowee randu ñu naan moom kat nii la fi nekk woon ak waajuram loolu mooy rawle kon loolu bu mu leen dal lu ngeen bari xam-xam boobu bu leen ko jaay seen yaari waajur ndax ñoo leen ko sàkkul lu ngeen bari am boobee bu leen ko moyale seen yaari waajur ndax ñoo leen ko sàkkul bu leen bokk mukk ci ña nga xam ne dañuy yor am wut fële seenu kër mbaa ñu luye ko fa ànd ak seen soxna ak seen ñaari doom wut seenum dindaan lu leen neex ñu nekk ca lu leen neexul nekkuñu loolu bu mu leen dal mukk ku ko ci def ku ne na la wóor ne war nga ab jullit du war askor du war kon na ngeen góorgóorlu bu baax la leen yàlla xéwale yóbbu leen ko ci seen yaari waajur ngeen santalee ko yàlla seen yaari waajur
ndax ñoo leen teg ci aw yoon ba tax ngeen mën loole ba dara du dara ñoo leen taaw woon ci seeni loxo di leen defal di leen mënal ba yàlla dogal ngeen war a dal jàng ñu yóbbu leen ci jàngukaay yi ak bu mu ci mën a doon nag ci jàngukaay yi moo xam Quraan la moo xam beneen la yoonu càmmoñ la waaye daal am ngeen ci as xam-xam soo xamante ne nii mën ngeen cee tedd kon bala ngeen a tedd teral leen seen yaari waajur ba noppi bu leen suñu borom dénkee ak njaboot ëllëg njaboot googu na ngeen leen jàpp teg leen ci siraatal mustaqim gëm loo leen yàlla seen borom jaamu loo leen yàlla seen borom bokk jàpp loo leen ak bokk jàpp loo leen dëkkandoo mooy yi nga xamante ne moo tax suñu borom andi ñu ci kaw suuf alal ji lu mu bari bari day jeex xam-xam bi lu mu bari bari da ngay dem benn nga yóbbaale ko fekk nga defoon ci aw yiw jiite ko ci sa téere yiw fekk ko wa ilaa nga sànk ko ci àddina di liggéeyante ak di ko wute daraja boo demee it fekk ko fa rek mu doon ay jiite ki jaar kon loole bu mu leen dal mu seen loxo yi mu gudd mu gàtt mu rëy mu tuuti bi ñu ci liggéey doomu aadama lu waaye def ci lëndëm dana leer ëllëg lu waaye def ci leer dana ne nañ ëllëg kon sax leen ci leer te moytu lëndëm alal ji dërëm ba am ba ci téeméeri junni ba ci million ba ci milliard ba suñu borom dana la laaj soo ko amee woon ginnaaw ba nga ko amee dana la laaj fa nga ko def loolaa tax ñu naan yawmal xiyaamati akbar bis bu yàgg la ngir laaj too ko ku bëgg a noppalu nag lépp lu la yàlla dénk ci àddina na nga xam na nga koy dundee ak na nga koy dundalee ndax sàkku koom mënta ñàkk kaw suuf suñu borom moo nu ko waxoon waaye nag lam mu jiital ngay jiital nee na la woon jiitalal sa ëllëg muy àllaaxira doog nag sa cërub àddina nga fàttaliku ko wabtaghii fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunyaa sa cërub àddina bu ko fàtte rek la la wax ngir lan nga mën cee wut loo xamante ne nii da nga koy jaamoo yàlla rafetal la ko sa diggante ak say bokk rafetal ko sa diggante ak say bokk waaye am ci lu xaabaabal warut ab jullit dégg ngeen ba tàyyi ci nett yi sallallahu alayhi wa sallam këram na mu daan dafa dégg ngeen ko ba tàyyi ci nett yi Ahmadu Xaadim muy suñu yaakaari tey ëllëg na mu daan dox kon ñu xam ne yoon waa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam wan na aw yoon Ahmadu Xaadim wan na mu aw yoon bu ñii ko fi nekkal tool bi mu leen bàyyil bëgguñu ak ñax sax fi ba fi ñor moo tax suba ngoon guddeeg bëccëg ñu sax ci jaamu yàlla saxloo ci mbooloo mépp ñu ngi fàttali toujours suñu diggante suñu borom ñu ngi fàttali saa su ne ci doxinu àddina bu nu àddina juuy mukk àddina dañ koy misaal ci jàngalekat yi jotaay bi yàgg na naaj bi tàng na kilifa gi war nañ koy yeewu mu dem waaye am na benn picc mu ñuy wax wàppatu boo ko jubee diggante feeg ku xonq kii day naaw dal ko nga dem booy bëgg a daanu ci kaw mu naawaat dal ci miir bi noonu mooy àddina danga koy dàq te doo ko jot mukk ndee itam mu ngi ci sa gannaaw yow yaa ngi dàq àddina di la dàq ndee di la dàq nga nekk seen diggante dund ak dee wopp mu ngi la féete nii wér mu ngi la féete nii boo sërëxee daanu ci kàmb bu wopp fekk la fa bu yàgg dee ak soo góorgóorloo nag sax ci li nga xamante ne moom la yàlla digal yaa ngi féete sa doxinu ndeyjoor coow dem ci moom bu ko defee dee moom day daal di jóg sa kanam sori la wopp du lay sori suñu borom di la gën di jege di la wommatal boppam ndax xel mu rafet mi nga am ak pas-pas bi nga yor ak muñ bu kawe gi nga yor mooy tax suñu borom di la jege si ngir nga gën koo jege kon góorgóor leen bu baax
wax jii ku ko ci seetlu te seetantal ko di ko mën a dund ba déwén ak jàmm bu fi fekkee ñu dolliwaat ngeen góorgóorlu bu baax bu leen kenn mën a nax ci dara xam leen ne suñu borom daal moom noppi na ca dogal yi waaw Ahmadou Khadim mii suñu yaakaar yi noppi na ca taxaw ya kon nañu góorgóorlu bu baax bu ëllëg bu ñu dajeeg moom bu nu rus lay tax du nu rus nag mooy ñu sax ci ak jub tey jaamu yàlla bu kenn wéet ba jubari bu kenn ci yéen wéet ba jubari góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax a baax ku fiy jubadi rek bis boo doonee mag di nga xool nii xam ne ci jubadi nga nekkoon te doonatu looy mën a fopp waaye mag mu ci nekk ci ak ndawam di jub bu ak magam ñëw day tee nàng siggi ndax lan fu ko neex jaar ci pénc yi kenn du ne ko sa baaraam du góor du jigéen du mag du ndaw kon loolu moo di ak jub kon góorgóorlu leen baax ci ak jub yàlla dimbale na leen fu ngeen doon ay ndaw ku dégg ngeen ku leen di gindi kon li ca desati ci yéen la def waaye desewut ci kilifa desewut ci man mii ko seq ak yéen ku demul rek ci yow la kon góorgóorlu leen bu baax ñu ànd na coowu dem maa ngi leen di baalu ak maa ngi leen di balaa gisuma ci yéen dara lu ma leen di xebati mbaa lu ma leen di xeebe mbaa lu ma leen di war a sebe wala ma leen koy xase wala ma leen koy ŋàññi dama bëgg ëllëg jënu jëm bu ñu fa àggee kilifa yi nga xam ne ñooñu jiitu woon daañu leen dimbale ci ak taxawu foofu dimbale weesootul bu ëllëgee Ahmadou Khadim ñu woo ko ci turam balaa jóg nag day njëkk a woo jëwriñ jóg di ramm bañ ne waaw kii nga xamante ne nii mbooloo mii mooy ramm mooy gant moom jógagut dama bëgg bu ëllëgee kenn ku ci nekk ci yéen lu mu néew ñetti téeméeri nit mu mën koo ram loolee nag ñu ngi koy mën a amee ci jub dong jaamu yàlla maam ya jàll am na ñoo xamante ne nii duñu woon ay julit te fekk nañ fi Seydina Muhammad waaye nag nanguwuñu ab wooteem ndax junniy at yu tegu ku naan maam yi fekk ñu woon fu yonante bi da ngay wax la neex rek xanaa kañ dañoo gindi ko wut woon ci wuy ji woote Seydina Muhammad te it am na ñuy ñëw ñoo xamante ne nii asaru àddina dana tax seenu ngëm du rafet seenu jaamu du mat lii ñu ci amakus néew ñu néew ñoo ko cay am bu boobaa gis nga jëmm ji jàkkaarloo man li may wax mu ngi koy enregistré te mu ngi ne jàkk sama jëmm lii nag moo leen di sànq bu ëllëgee ba ku ci xaabaabal day jàpp ne moom kenn du kenn loolu rek lay gëm képp loolu dong lay gëm nag ngeen gisee européens yi li ëpp ci ñoom seenu ngëm dëgërut mooy dañoo jëfandikoo yii ba xaabaabal yi ñu koy defal nag léegi dindu ko andil ngir suñu pas-pas bëgg a wàññi waaye nañ xam nan ciy dunde ci yu mel ni yii buñ xamee nan ciy dunde rek suñu pas-pas du wàññi ko mukk waaye buñ ko xamul rek suñu pas-pas dana wàññi ko sàkku alal baax na sàkku daraja baax na sàkku ak wér baax na lépp nag boo ko amee delloowaat ko ci yàlla sa borom rek delloowaat ko ci yàlla sa borom rek su ko defee day gën a baax jërëjëf su préfet jotaay bi yàgg na metti waaw am na njëriñ baax léegi yow loo ciy wax rek waaw bisimilah Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bokk information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh